mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. yaa jëf lu jommal surrafa daane nga mbëri soog a dem a'uuzu billahi al-aziim min sarri saytaani rajiim man mudlimin maa jiima jéem nu may tagge am dil xadiim yamna xadiimal Mustafa yow mi ñu tudde Mustafa yaa jëf lu jommal surrafa daane nga mbëri soog a dem sa tur wi wenn rawu ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn sikku ko sa jikko nag kenn du ko am li tax amoo yow dendandoo jagle nga am ciw turandoo ngir koo fi bokkal turandoo Aminatu du doon mbaam mbaa bu ami doonee mbaam Seexul Xadim du waajuram tey du am ngor gi nga am gi jagle yow rek a ko am Aminatu jur Mustafa aminteloo jur mi tafa kon mee tafa may mi tafa li tax mu sangaay kemaw aminatoo jur Mustafa aminteloo jur mi tafa kon mee tafa may mi tafa li tax mu sangaay kemaw Madina géej Taïf gële Tuubaa gileeg Taïf gileeg meetar yi ñoo ko tollale kum neex nga dem natti ba xam taar ba newoon ca Mustafa moo nekk ci mi tafa wir ga newoon ca Mustafa gis nan koy ci mi taw Seex Mustafa mosula war telum la wax loola la nar moom lum la dig faye ko bor kenn mësu ko gis mu bangam bu dee ci taar moo raw gone bu dee sawar moo raw kone fu mu toll rek di kunkuni ngir bëgg lislaam jëm kanam ma wax la tuuti ci taram nga xam ne Mustafa kemam li tax amul fenn itam la Mustafa mi ñàkk kem nee ñaara ngi jëm si ci yow na nga ci yow dëgg yow kii jóg fajar xëy si la yow ak kii tañe xoog lëndëm kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël mbaala mu naan yow rek la foog ne yaa ci man dara de bul gantu mbiram kii nag ba guddi gi lëndëm mu wër ba jaaxle fu mu jëm tënal la am dundum subaam yow lum la waaj rek nee ko am nii ma la wax la daan defe lum la digal noonu lay jëfee xaaral ma nettalil la fii moom nim defoon bis aw jiwaam daa fàggu woon moom aw jiwaam ba ñépp foog ne moom day daa di ji mu foog jiwaam jox nit mu def ko ab dundam dane ko xaalis nekku fi gerte fi am tama nga fee demal ca dencukaay ba fee jël ca te jaay ngir ñoo ci yam ñu ne ko lii aw jiwu la mi ngi di taw te dencu la dara te fàggu war na la ñiy laaj dañoo bari itam añ ngeen tanoo ngi seenu raar kii ñàkk añ mel ni ko waar booba tuul itam du raar lu mën na jël yóbbu këram fabu jiwu def ko ci suuf
kii xiif ba faatu dem ci suuf bun ma robee def ma ci suuf lan laay wax ak sama baraam yaakaar a tax mu xëy si ma te sun baraam it jox na ma ngir jiw yi dalew na ma jullit du suur ba dëkkandoom mindee fi laay jëli maam ngir ji ci suuf du may ndam yàlla mindee fi gàncaxam loo ji mu saqil la fu kaw la mu jiwoon nag sax na tey ku dem ba teew tindoo di tey xam ni liggéeyal yàlla de Cheikh Moustapha rek a ko xam la mu jiwoon nag sax na tey ku dem ba teew Madina tey xam ni liggéeyal yàlla de Cheikh Moustapha rek a ko xam la mu jiwoon nag sax na tey ku dem ba fee coon tey xam ni liggéeyal yàlla de Cheikh Moustapha rek a ko xam la mu jiwoon nag sax na tey ku ñëw ba teew fii bayti tey xam ni liggéeyal yàlla de Cheikh Moustapha rek a ko xam ngir tey ku ne ngi yor yëfam boole ca mang waa këram naa tey jile faaw ma dem ngir di lay sàkku mbégam lii lépp nag xam nga li tax daa yéene nit ku ne lu baax du jëf lu ñaaw du wax lu nëx du yàq kenn naa deram dadaa jëfandikoom xelam lu néew la muy lal baatinam ngir nee na nit ku nem xelam lawar dina teey mbiram ku yor loxoy neenam di xaax nga duur ko ngànnaay duutu xaax baatin dafay defar du xaax koye ci sayir mu gërëm amoon na kàngam yu kow yu dëddu woon wan ko ginnaaw te mësu caa wax nit lu ñaaw nite gi daa jiitub juddoom baayam ya ñëpp a ko gërëm mbokkam ya ñëpp a ko gërëm daa mujj ñëpp ñëw këram tuubal ko toog fan ak gurum ku ne di sàkku am mbégam jaambur ñi ak ñii di mbokkam am di du mer te du bangam defar na léppam soog a dem li tax nga xam ne moo fi gën daama sawoo te genn ngan mbokk ak dëkkandoog ñii di gan ku ne na ñëw mu wul mbégam ba ñu fayee ndoon ak ba ngoon ba ñépp julli tëkkusaan nan daje waxtaan door a ñaan tey maa ngi nii ci seen kanam lu ay bëgg na daa di wax danaa ko def bu dee lu baax lu ay xalaat rekk na ko wax bu kenn ñiib lu ay mbiram mag ak gone tey ñoo fi yam sëriñ akub taalibe tam kenn ku ne na wax bëggam danaa ko sekki lu dégam bañ waxee ba noppi nag bam saafara rab ya nag la wax ne naa dinkaane nag saa bopp ak samay moroom ñaari bayit la digle waan lam digle woon ca la ne waan loo gis tegul tuddal keneen du jëfiyam du di waxam ab sang akub sangayam day féete woon naaj fab keram jox ko ñu nekk ca ronam ku ne mu jox ko lay àqam taalibe day fab yëfam jox sëriñam ba koog yëfam lum ko digal mu ne naam gënal ko fopp bakkanam ku melagul nii sang goo ab néegu ñax nga seng goo gone gu ndaw nga màgg goo sang dafay seggi mbiram ku melagul nii duggagul taalibe ko daaw ga ngaw sëriñ du doon ku ñuy digal loo jëf ñu fay la ak payam Cheikh Moustapha ji fi sangam landi na kenn xamul sikkam xaaral ma raay sama sikkim wax leen ci tuut du neexalim Cheikh Moustapha ji fi sangam landi na kenn xamul sikkam xaaral ma raay sama sikkim wax leen ci tuut du neexalim daa ma sa tukki biir Kajoor ànd fa nag ak seen ngóor ñu jox ko fab lim ndeke ngóor soo saangalal rekk pexeem
ba ñu demee ba ca déwén nguur soosa jiitu fa ne leen sëriñ bi nee na kat na ngeen ma jox muyut ko diyaam ndekete sëñ bi yëgu ko digalu ko yabalu ko ndekete sëñ bi yëgu ko digalu ko yabalu ko ba mu demee ba fekk ko muy seexu nit ñi ne trim Seex Moustapha ca ngoram leeral leen kii luy mbiram da leen nëbbu ak mbonam weeru ko nit ñi di ko xam au contraire da koo siggal sagalu ko da koo sagal mu daal di wis yuur nem segal tom ne ina jatoon ndangam da leen ni maa ko yónni woon def na ko naa ko bëgge waan lu ngeen ko jox suba ba ngoon danaa ci jot lim tuddaam nee na ko suñ borom taral mbindéef yi dee leen suturaal ngir ñi ngi mooy mu leen di baal nëbbu na sey bi itam bu ma waxoon nit ñi le am kon dama yàq ab daram yàqub daram ngiru dërëm nit koo ko def te yéene yem nit ki bu baaxul bu ko ba rusal mbokkam ya bu ko ba ngir boo ko baa daañu la ba ku bon nga sànni du sa ndam ci lii la waaj a jaare jub far bàyyi luubal bàyyi fab te bu ko weeroon dootu jub jur gu ne daa amu yatam amoon na mbokk mu fa ñëw am ko mu bañ di ko fa jëw ni sëñ bi nag lu man di xew xamal ne diw bëggul sa ndam mu dem ca koo kayit ne ko Seex Moustapha mii wattu ko ngir nee na moom soppule ko te lii ma wax mi ngi ci kanam ba seen diggante xaw a nëx waajoo ji ñëw fa ak marax sëriñ bi noppi bañ a wax waajoo ji nit ñi daal di dem ba am lu mat ay weeri weer waaja dikkul di ko siyaar am mag mu baax daal di fa jaar ne waaja lii luy sababam mu ne ko man kat jaaxle naa ba tax na sax man ñaanlu naa sama diggante yàqu naa ak taaw bàmbali du ndam Seex Moustapha ma saju xef te xawma man lu ma ko def bu ma gisee du ree du kaf léeg-léeg ma jub ko sax mu dem man moo ma xëy Seex Moustapha dal ni ko diw moom gën na fee sëñ bi ne ko dun daje fii dun daje fee yemal xiyaam fekkee ne yéenam dëgg la te nee nañ nim def noonu la ku bañ yonen kuñ dàkku la lii tax mu teggi ma de dem mag ma ne yéexee sëñ bi diw yow rek la bëgg Mbàkke yow la naw te boo ko bàyyee dana bew te dana baw yow rek la am te lii ma wax nag boomul bis pincu baa nan ma mbugal man duma jóg di la sasal loo xam ne doo ca làqe ndam sëñ bi ne la gal wooyi ko na ñëw nga yendu fekke ko danaa ko baal jéggulu ko danaa ko jox it ba mu gërëm walla ñu ànd gane ko fekkee taraanga yuru ko fa ballu doy yu taale ko na jàpp bés bu gën ci moom te xam ne kat am mbokk la mu jege sëñ bi nawle la bu ñépp xam kilifa la rambaaj bi moo yàq mbiram rambaaj bu dikkee yewi ko jox ko mu dem te bàyyi ko ngir lu mu xam dem waxi ko lu dul ba ko du saafaraam am na ku doon rambaaj fi moom ne ko da ngay génn ci moom yàqal la rekk la bëgg moom te tekkiwul daa ñàkk jom gannaaw ku jëw ñu bàyyi la kon yaa ngi jëw ma bàyyi la am yow de noo def noonu la bàyyi ko bàyyi ab deram am na keneen ku ñëw ba tey ne ko damay xuloo si tey mu ne ko neel day xul si kay am di xuloo du ay mbiram bu ma xuloog yow tey ñu rus te koo dajal dana la pes
nit ñëpp maase di la xas lii taxulal rekk te dem koo xam ne loo def junni def loo digle fukki junni jëf war ngaa xalaat jëkk nga jëf buur bee la ñàkk ci kattanam nit sax bu lay dénk këram saa boo xëyee duur waa këram léegi mu nangu ay mbiram kon naka mbiri suñ boroom te jën bu dëkkee sax ci daan dana ndajeeg bis lu ko daan bam daanu sang du añaan noggatu baaxul tadu ndam martu bii dëkk dóore sax léegi mu daar walla mu maax sang du def lu jóg mu xeex ku nekk teetee comme xelam xam nga li tax mu ami ndam moom dafa daa diisoog ñoñam mësula xeeb kennum xelam góor ak jigéen mag ak ndawam nee na ku dul buur dana juum su ngeen gisee am di mu juum mbooloo mu bari dana juum man am di daay laaj gaa yi xam moom ni mu daa diisoog ñoñam ku ne da koy def ni jëmmam danaa la wax nga gën a yéem kenn du mustawal karim day woolu man nag fukki mag yooyu bokkuñu fuñ jóge nag ku nekk jàng yow nag te doon ko am diine te gëm fukki tund yu bokkewul seeni xalaat doyadiwul te seeni yéeneet lëndëmul te ragaluñ kenn itam bu mbir masaa des ñaari weer day seppi kenn woo ko reer bu mag ma reeree nag ba suur mu daa diw buntu këram ne ko damay laaj na xalaat nangam delam nga ci xalaat looy wax na doon looy mën a waat danga ko waxaat yomal xiyaam du sama yëf yàlla la mbaa sëñ bi mbaa yonen bala te mu sawaa jëwriñ ji la bul ma ci rus ku ne xelam mu wax ko nag la mu xalaat te nii mu def da koy defaat ba mu mat fukk caay xalaat mu tànn nag ya ko ca yéem lii tax bu juumee ñépp juum fu mu xuri ko ñu ami góom saa bu waxee nit ñépp loom ngir mës la doy loo am xelam wax naa la lenn ci tabam wax naa la lenn ikamam wax naa la lenn ci mayam xam-xam bi nag laa bëgg a jëm naa tàmbalee ci alxuraan araf yi yépp nag la naan guddim gu ne ca lay fanaan lim bind kenn du ko lim dongaam yi buñ masaa xëy mu jël xalima ga téye di bind rek te bàyyi nawet bu nekk ab kaamilam saa bu bayee bay jébbale boole ca kaamil jébbale nee na ku bëgg a jàppale baayam belee di ak bëggam bind na kaamil yu ne xos te doo ci yër benn barus ngir du ca ba jànnu xomos soq na ba peesal dogam ma wax la tuuti ci mu ñëm te wax la tuuti ci mu jëm te wax la tuuti ci wu fitam lim def ba man feewutu daam lim dëkku kenn dëkkuwu ko li mu dégg kenn déggu ko lim sumb lépp fóot na ko ayo bu muñ naa mu ñëm ab fanduma dafay dëgër lii tax ba ëm di sàmm ngor lépp lu ñëw rekk mu dër ba def la sëñ Tuubaa gërëm yàllaa ko def muy fanduma tamat na sëkk fanduma tabax bu dëree fandama baa tax mu attani kanam yàllaa ko jiital jiitu na moo jëkk a séddu cëru na ba Bamba la ko wuutu na defal ko lépp mébétam wuutu sëriñ bi doy na ndam indi ko Tuubaa doy na ndam sa sun jumaa ji doy na ndam niroo yeneen ba ëpp ndam wuutu sëriñ bi doy na ndam indi ko Tuubaa doy na ndam sa sun jumaa ji doy na ndam niroo yeneen ba ëpp ndam Seex Mustafaa nii la doxe du jëf lu ñaaw du ko waxe lu masaam da koo joxe deuxième la woon ci turandoom sëñ bee ci feeñal coobaraam
nim mel ci Mustafa al Karim moo tax mu xër ci gila daam def ci lu kenn mënul ci daam ab lii xadimal Mustafa wayit nii Cheikh Mustafa aw yi wudul jeex fii du fee def ko itam ci yonenam salli salaatan tustafa Cheikh Mustafa ala nabi Mustafa wa alihi sawil wafa wa sahbi wa sallama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin addi Sëñ Mbàkke Madina mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.